وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا ربنا إن الورى تدرى لأوليائك ما أن يصاب يا ربنا إن الورى تدرى لأوليائك ما أن يسمع يا ربنا إن الورى تدرى لأوليائك كما أن يسمع إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكلنا إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكلنا إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكلنا وجلنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفانا سان إليه سان إليه بالمناجات وبلغنا يدي أنات دلال يلما والأولياء من لا يزال قوتي وأولياء خديجتي فاخذ قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام خزيدتي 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 فاخذ قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام خزيدتي خزيدتي فاخر قصائد الكرام فاخر قصائد الكرام فاخر قصائد الكرام خزيدتي فاخر قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام هديتي محجيلة كل ملك كان منزعا وصاحب الملك ما توجه نصار الله لي بلا إله إلا الله ما توجه نشار الله لي بلا إله إلا الله ما توجه نصار الله لي بلا إله لا إله إلا الله ما توجه نصار الله لي بلا إله لا إله إلا الله ما لي سواك اليوم فلتكن لي في كل شيء أبدا يا ربي نفسي والي وجميل مالي
لك وجهت الفكر ميلادي وجه جميع حمد الله ولي رسولي ما سجائي وجه جميع حمد الله ولي رسولي ما سجائي وجهت كل للودود سمدي ذا خدمة المصطفى محمدي الحمد وشكر مع الله على نبي ولد عبد الله لله بشكر حكيم الحلم ما نبي ولد عبد مطلب بددري شمل عدو نازمين ربي بجاي مصان ياسم لي جاد ربي بنا للحق أناف بالمنتهى المختار من عبد المناف دعاء استجاب بالمخفي ربي بالمختار من قصين عجالا ci kàttanug yàlla ci kàttanug yàlla ak yeneen daal ña ko dar laay tàmbalee ci mbirum Sidi Lamine Bara mooy turandoo xayru xalqilaay sayidina salla alayhi la si askay Serigne Bara kattan nga njool ma ka am ak ci tëram yu rëy yamu am la yàlla fab yi ne mel jagleel Serigne Bara xéewal ya am na ya xéewal ya ak may la ak sañ bu rëy ba mu am ay yàlla fab yu ne mel jagleel Serigne Bara bàyyi Cheikh Sidil Muxtaar moo sañ a fab tam ko nag bur yàlla dem ba aras di soppi atte ya moom Sidi Lamine Bara boo bëggatee buur itam na fekk buur bëgg la bur yàlla mii moo bëggal boppam Serigne Bara la yàlla daas ba mu ñëw jox ko yeneen ba mu jox Sidi Lamine Bara yeneen ba dellu xabaat jeeseen ya daas ba mu ñëw mu jox ko Seexu Bamba mu fab jox Sidi Lamine Bara gaa ñi kii na lamb ji ndax aw bakk mën caas waa dundulaay na ngay jiinal Serigne Bara ku dem fa diiwaan ku dem fa diiwaan ku dem fa diiwaan ku dem fa diiwaan ci biir bi yàlla ñëpp nga naan ji lamb kenn du fi fil sampub Serigne Bara waamul ko am na la ko ak kursi yoom jàmbaroo seen atte benn la ngir Sidi Lamine Bara fadat fa yaa ilu wadat fa yaa ilu wasat fa yaa ilu xam nañ Serigne Bara yooyu malaayika seenu lim juróom ñett lañ noo bokk taaw aras nuur na Serigne Bara seen tur yàlla ku ko man doo faatu yow te gisoo sa kër ca àjjana lii nuur na Serigne Bara boo bëgg ci buur itam na fekk buur bëgg la buur yàlla moo bëggal boppam Serigne Bara weeru jullit ko def muy atte tey ba ëllëg dunya wa uxra lu ñeel na Serigne Bara mooy doomi soxna Amin Tulo mu am na ngërëm ci Serigne Touba ak Yonent Ba Serigne Bara Serigne Bara Serigne Bara Serigne Bara kàttan la ko yàlla jox muy atte tey ba ëllëg dunya wa uxra lu ñeel na Serigne Bara ñeent fukki at la fi am ak lu tegal soog a dem jooy na borom kàddu géej guy mbind way Bara mooy doomu soxna Amin Tulo mu am ngërëm ca yàlla ak Moustapha mën tudde woon Bara Cheikh Bara nag ba mu xamee ne moom du ko xalifa la tabbi jannatoo jaaxaan fa moom Bara ñeent fukki at la fi am ak lu tegal soog a dem jooy naa borom kàddu géej guy mbind way Bara mooy doomu soxna Amin Tulo mu am ngërëm ca yàlla ak Moustapha mën tudde woon Bara soxna Amin Tulo moo gëmën Cheikh Bamba sax ci ndigal ba tabbi jannatu wóor na Serigne Bara keroog ba Cheikh Bamba ne àjjana tey ku cay dem du ñàkk tey ku ca dem moo ca dem moom day Serigne Bara maam soxna Awa Bousso moo doon bëgg a dem mu ne ko toogal ma dem demaale la
nga yor Seex Fallu ak baara ridan wa rahmatan wa barakatan min Allah fati xayru min dunya wa fi afdal ba doomu yaa leen tëne sama turu doy waaja Muhammadu Rasulillahi ku ñu bind yaa gën ku ñu bind yaa ana ko sopp Seydina Muhammad dafa di ñu màggal jooja waay moo la ñaan ba jabe ñu may ko laale jala may yaayam nabi baay Fatima nabi li nag boo gisee ma def ko saxaar bu jubee ngar day kon ne man ñi ñooy sama san maay seen jaam ndax jotaay bi am na ñu ma ci miinu waaye sëñ Abdou Ndiaye bii ak sëñ Ada Dieye bii miin nañ ma bu baax man kii waajuram lañ ma tuddee moom rek laa yaakaar suñu ma woon fanaanal fii laay tëdd suñu ma jógal léegi ñu dem ma jóg ñu dem waaw Mbacke Balla yàlla nga yàlla léegi nag am na loo xam ne baaxoo ma koy def ci jotaay waaye balaa sëñ bi jël kàddu gi rek ndax sëñ bi bu noppee bu ñaanee day ñaanal mbooloo ñu dem ñu barkeelu ci jëmmam ji ndax ku ne xam ne nii bis bi xat na waaye yaakaar naa ni ñii ko fi ñëwal tey ñii mu ñëwal fii xaw ma noo leen defal sëñ bi waaye ngi ñor sëriñ bi parce que sëriñ Bara Mbacké billaahi wallaahi léegi laa koy wax man leen ñii de xaw ma nuñ defal sëñ bi waaye sëñ bi fonk na leen moo tax ba bëggoon balaa ñuy def dara ndax xam naa ne sëñ bi moom bu laalee bi ko man dootuma ko laal bu noppee day ñaan rek ñu dem ma bëgg képp koo xam te ni jaayante nga ak Seydina Muhammad nga fekk ma fii teral ma ba ma kontaan rek ma jox ko sang bi xam naa man moom maa ciy njëkkee ndax Muhammad lañ ma tuddee lu ma am doy baara yow baara may la min baara bëgg naa la baara yow baara ku bëgg sa baara la ko jàppal may baara bëgg naa la baara yow baara may la min baara bëgg naa la baara yow baara may la min baara bëgg naa waaw kay duma ko jaawale moom Sëriñ Bara duma ko jaawale moom Sëriñ Bara ndax lii may wax moo ko moom Sëriñ Bara tuddu turam doy na ma ko Sëriñ Bara man de muy seeral sama yaram bay na min Bara bëgg naa la dama bëgg addiya ji aca na gaaw te bari na gaaw ndax damay faral di wax ni bëgguma sublim nag waaye sama bëggee lim dee gën a bari te xam naa ni léegi sa jër man bàyyi ma tàmbali sama poos nañ ma jox teewaayam bii duñ ñu guleet wante naka jekk lépp luñ fi wéyal di ko taxawal ci liggéeyi sëñ Touba dina ci teew andi ceeg taalibe yi ñëw màggal bis bi jëmal bis bi te loolu ñu di ko sagoo lool kon nag sëñ bi jërë ngeen jëf te taxawaay rëy na ci ñun lool lii itam comme ni nga ko waxee da ngay doxal kóllëre gu am suñu diggante ak yow te du fii rek ndaxte lépp lu ñuy taxawal di ñaanal waajur yi yaay ñëw ca Pikine ca kër gu mag jiite ko kon macha allah sëñ bi sant nañ la bu baax sa teewaay ci bis bii nag rëy na lool ci ñun ndaxte bis bii ñu ngi ko defe fii nga xamante ni soxna Astou Gueye Maam Jaara bi mu koy tànn yéeneem ak pasteefam ak bëgg-bëggam mooy liggéey soxna Maam Jaara ba mu koy tànn
booba nekkuma ci réew mi mu woo ma ni ma fii de tàmm naa ko ndaxte ba yàlla ngi ci kanamam diggante moom ak tali bi fii dinaa ko mën a liggéeyal soxna Maam Jaara loolu ba mu koy sàkku ak léegi mat na amp ci suñuy waajur ba tax amul fu muy mën a toll ba tubaabakal la duñ ci ànd ak Pastef kon lii ni ma ko mën a firndeele daal wéyal liggéey bi rek ci kaw ndigal dëgg la nag ren ni mu amee soppeeku na ndaxte tubaabakal la am na nu mu demee ba ñu yéene teewlu ko doxale ko fii ci biir kër gi te loolu bañ ko taxawalee sëñ Abdou Ndiaye mii laa woo ni ko daal ren am na lu xew ba ñu fas yéene yemale ko ci biir kër gi moom ci boppam mu ne ma dinaa ci waxtaane sëñ bi dinañ ci taxaw noo xamante ni macha allah kon loolu dañuy sant bu baax di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu wér ak gudd fan ba at mu ne ñëpp teew ko njaboot gi yëpp nag teew nañu njabootu El Hadj Mamadou Thiam ay sëtam itam teew nañ fi te nekkoon nañ ci kuréel gi te loolu mooy li nga xamante ni moom lañu fas yéene di ñaan sëñ bi nga ñaanal ñu ba ñi nga xam ne ñooy surtout El Hadj Mamadou Thiam ànd ak seeni kóllëre ñu wéyal liggéey bi mooy li ma wax rek nit ki lu mu jàng tari ko du ko jafe kon liggéey sëñ bi ci ñun ci njaboot gi ci sët yi jàpp naa ni dinañ ko war a mën a doxal ci kaw yàlla may ñu wér ak du fa dëkkandoo yi aussi teew nañ fi te itam ñooñu bi fi soxna si doog a dal si bi fi soxna si doog a toxu si ñoom ñoo ko dalal ànd ak moom ci liggéey bi kon macha allah dëgg la mooy ni ma wax sànq soxna si bi mu fi toxusee fekk fi dëkkandoo yi am yéene liggéey soxna Maam Jaara dëkkandoo yi dañ ko see fekk si te ki ko ci jiitu mooy yaa naar sëy ànd ak doomam di soxna Daba Jóob ñoo ànd laxasu ànd ak soxna si wéyal liggéey bi diir bi fi soxna si jigéen léegi itam nañ ca taxawe woon noonu lañ ci taxawee kon macha allah loolu itam lu ma mën a fësal la te lenn loo xamante ne aussi bëgg naa gën koo fësal itam ci waxtaan wi mooy ñi nga xamante ni bi fi soxna si accès ñuy doon tuut tànk soxna si waxtaan ak seeni waajur ba indi leen ci kër gi utal leen sëriñ bu leen di jàngal ba ñu fen fi indi ba wëlbati ko mu taxawal ak ñoom daayira bu ñu naan daayira tuut tànk Maam Jaara ñooñu ñi ma mën a wax raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi seydina muhammadin nabiyan wa rasulan rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen balaax di ñaan suñ borom mu boole ñu jéggal ci barke guddi gu tedd gi ak weer wu tedd wi ak ki waral jotaay bi ak ki waral guddi gi mu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. xam naa kàddu yi sax bëggoon nañ mu yaatu ndax bëggoon nañ cee sof lenn rek ci bëggoon nañ cee sof lenn rek ci diggante sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
waaye mu mel ne waxtu wi da koo jël ndax fi ma toll ñu ngi may xaar te wolof dafay wax koo ne xaw ma nu ma koy def rek nam la defa tax Mbaye Thiam mii dafay nit ku baax dama jëlale doon gi mu doon taalibe Sëñ Abdou Khader waaye bëgg gi mu bëgg lu baax ak fépp fu mu fekk lu baax di ko xeeñtu loolu rek dafa doy sëkk muy mag moo xamante mag mu am yar la maanaam bu toogee sa kanam sax da ngay jàpp ne gone gu ndaw moo toog sa kanam ngir ay yaram ak tegginam loolu itam mooy li mu wax léegi rek li nga xamante ni nàmp nga ko rek moom ngay tari waaye li nga jàngul moom mënoo koo tari kon ak taalibe dañ ko cee yar ndax nun lu mu gàtt gàtt xam nañ waajuram bu baax wi soxna si itam fekk nañ ko fii ci kër gi kon li sa rakk ji wax ne tegale moom bu jubee rek ba jiitu moo jub kon loolu dalaa dal ñu ngi ñaan suñ borom gën ko saxal ànd gii mu ànd ñu ànd ak yow nag topp ci sa ginnaaw loolu dara da koo dàqut ndax yoonu murit sax bu amee doole mooy dañoo jiital kenn mu jiitu nekk ca kanam ñëpp topp ca ginnaaw lii ñu ma defal nii sama jëmm taxu ñu def ko waaye Sëriñ Tuubaa moo tax ñu def ko mooy ma toog ci kaw ñëpp toog ci suuf loolu lañ defal sëñ Muntaxa déggal ko di ko diglu mu nuy sant muy def bu nu xasee sant xoolatunu lim nu sant déglootunu jëfe ko rek lañ gis kon loolu mooy yoonu murit mu mel ne doxin woowu kër gu ko doxin itam amaana suñ borom dana leen dimbali te gis nañ ci kër gi njaboot gi yëpp ñu yar leen ci ak taalibe yar leen ci bëgg lu baax nangoo liggéey wormaalante te loolu rek maanaam moo fi des kon nag sëñ Mbaye sama digganteeg yow itam sant naa la bu baax ndax cant gi ma la cant moo tax ma jaar fi ndax bi ma ko waxee leeral naa la bisu gàmm na ma ciy doxee lu ëpp fukki at maa ngi koy ànd ak sama taalibe fi mu toll nii ñëpp ñu ngi toog di ma xaar kon li sëñ bi wax sànq ñu tuddee ko sama waajur mooy ni nga ma def moo tax xaw ma ni ma lay def kon loolu ci yow la muy sag mbaax sag bëgg sëriñ Touba sag bëgg njabootu sëriñ Touba lépp lu ñu nekk boo ko yëgee mooy doon sa yitte kon sant nañ la bu baax ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal itam suñ borom yàggal la ci kanamu njaboot gi naal yi waajur yi amoon te amoon yéene ko yeggal suñ borom kàttanal la ba nga yóbbu ko fu kawe njort ci barkeb sëñ Touba yàlla am na ko mën na ko yàlla na la ko defal ko njaboot gi kër gi itam suñ borom saxal fi jàmm di sant baax ñi ma àndal itam bi may ñëw ànd ak naa mbooloo ndax ànd ak naa daayira bi nga xamante ne mooy Saadatul Abraar di sama daayira ñu jóge ginnaaw raay soxna Khady Ndiaye jiite ko ànd ak soxna Khady Diop ak soxna Assu Ngom ak mbooleem soxna yi ñu àndal yëpp ku lim juum bi may ñëw itam àndal na ku mel ne sëñ Ahmed mii nga xamante ni sama waajur lañ ko tuddee ak mbooleem ñi mu àndal ak sëñ Abdou Ndiaye mii sax itam lu ëpp sama digganteeg yow ndax moom sarak la sëñ Abdou Ndiaye sarak la te sama digganteeg moom ñi xam nañ ko maa ngi moom maanaam amuñu réeroo amuñu nëbboo sama daanaka damay wax li ma sama mbir lépp moom moo ko xam waaw kon sama digganteeg yow lu ci ëpp mën naa ne moom la dama lay faral di wax sax ne boo woowee sëñ Abdou rek mel na ni woo nga ma waaw ndax
moom loo ko wax rek du yendu te fanaan ci man. waaw bi may ñëw itam ànd ak waa dëkkandoo yi ak taalibe yi nga xamante ni ñu nekk ci koñ ba. ñu ñëw ànd ak man fas yéene ànd ak man ci gàmm gi. waaye itam jaar gi ma fi jaar itam maa ngi ñaan ci kàttanu sëñ Touba suñ borom def ci tawféex lii ngeen tàmbali ci bis bii suñ borom kàttanal ko yóbbu ko fu kawe seen njort ñuy dem ba dootul xajati kër gi ngeen koy yóbbu ci biti incha allah ñu ngi ñaan yàlla mu fekkee ñu benn déwén buñ fekkee déwén ñu gën a xool programme bi nu ñu koy doxalee ndax yow it lu ñeneen cër bi ñu am si ñun bu ko ëpp nga am si ñun moo tax ba nga ma ko waxee rek ma ne xamatuma nu may def kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax sëñ Ahmad mii nga xamante ni itam di sama xarit di sama taalibe moom it di nit ku baax bi may ñëw itam dafa bàyyi yitteem yëpp mook sëñ Njaga ànd ak ñun ndax mbooloo moom boo àndeek ñoom te ñëpp am ci yow yéene ak cofeel ak maam Thierno mi nga xamante ni ci kër sëñ Touba gi fa la defee lépp ñu nekk suñu magu daara di nit ku baax moom it teew fi di sant bu baax sëñ Abdou Ndiaye mii moom it xam nañ ko bu baax a baax ci xasida yi ak mbooleem képp kuñ fi fekk rek maanaam bëggoon nañoo def waxtaan waaye mbooloo ma may xaar moo tax ma yemale kàddu yi ci cant ak ngërëm waaye kon di ñaan rek léegi bépp aajo bu fi waay indi ci barke guddi gu tedd gi yal na ko suñ borom saafara bépp tawat bu fi waay indi yal na ko suñ borom saafara kon bu ko defee ñu tàllal loxo yi rek ñu def ñaar waa site internet bi itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax bi ñu jógee rek fépp fu ñu jóg rek ñu bàyyi seen yitte ànd ak ñun rawatina ci gàmm gi muy GR Info kon ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan télé bi yàlla na ko suñ borom gën a yëkkati ba mu nekk télé yu mag a mag barkeb Serigne Touba rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil aaxirati qina azaban naar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يغفر الميعاد قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بخير حساب اللهم صل على بدر السلام اللهم صل على نور السلام اللهم صل على مفتاح دار السلام اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقدرنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها جميع السيئات وترفعنا بها عندك أهل الدرجات وتبلغنا بها أخذ العيات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات barke Serigne Touba